السلام. ميكر برنس بسان. بسم الله يكسب يكسب. يكسب يكسب. Amone ko ñuul amu ko ñuul amu ko ñuul xala bu digeen bi nak wala way ay doomi goor rek la am yeen fo len gooro ni amu la ko yaala ah yo de do neexat do neex ndax lo yaakar mu tass yow man musuma yaakar dara mu tass do ma yaakar day am wa do xara ma dafa laay sarax rek nga dem yow yow mënoo maa gisal dara na defee sara yéen ndëriñ ñii rek ngeen def yow lan la yow xanaa seen auto waay yow tey yow lan la